Serigne bi yow la
sa daw ya mooy sunu raw isma tuuma ko wax ni ko ndaxte xam nga këram ngoon nga fekk ma fa ndeke booba ngay jëli ndam ma ne kaasu ataaya ba sax keroog Sëriñ Saliou ko jëlee di ko jox nag ngay xëccoo ak a wax si mee ci lu ñu ko jox ci mooy ay waay ñuy fàttali ki nga xam ne moom mooy Cheikh Béthio ci tasa bi ñu tasewoon ak Serigne Saliou tey le 17 bi nga xam ne tey moom la ñuy célébrer tey fii lan la lay def en tant que talibé Cheikh Béthio. waaw bis bi day bis boo xam ne luñ am ci Serigne Touba rek bis bi moo na ko may ndax ñun bu Serigne Saliou dajewul woon ak Cheikh Béthio tey mën nañoo bañ a fekk lu mel ni ñu mel waaye daje gañ daje moo war a Cheikh Béthio tey bañ am taw bi bis bi nag maanaam dafa nekk loo xam te ne lu sotti la tey am na ñeneen ñoo xam te ne ñu ngi koy célébrer ci seen i ëtt tey nga choisir ci ëttu Serigne Saliou Thioune Serigne Saliou Ndigal Thioune lan mooy sabab bi tey fii. ñun bu Serigne Mountakha choisir moom lañ choisir moo war a demee waaw.